juróom-ñeenteel bi woor fukki par yàlla dogal mu wàcc kon ñu xam ne kon ñaari fan yëpp ko mën a woor bisu juróom-ñeenteel bi ak bisu fukkeel bi àll ko mën a woor ak talaata maanaam sunna la ci maanaam nga woor ko yu bëree bëri nag xew nañ ci loo xam ne suñu tubaab nekk nañu dañ ay téeram yu bëree bëri nga xam ne kon maanaam ñi ñuy dégg ñuy wax ne liñ ci wax lépp ay bidaa ñëwee du leen faale ndax yaakaar naa ne ñoom suñu tubaab rek lañ gëm moom lañ yaakaar moom la ñuy topp ay ñoom tamit keneen ko wax leneen yow la concerné waaye ñun moom suñu tubaab lañu topp mu wax ne nag maanaam yonent yu bëree bëri ci leen suñu doon tabaaraka wa taala musaloon ca maanaam xeeti bàkkaar yi defoon wala mu musal leen ci seeni noonu ba tax maanaam ñu fonk ko mu tolloo ko bokk na ca ku mel Seydina Adama wax ne ci yow ma Asura ci la ko suñu doon jéggaloon bàkkaar ba nga xam ne defoon na ko nga xam ne suñu doon ne ko woon bu laal garab gi ak Awa waaye Xawa laal ko xëcc ko ba mu laal ko moom tamit suñ borom maanaam punir leen maanaam daal maanaam teg leen ay daan mooy wàcc leen ci kaw àdduna waaye ci yow ma Asura ci la ko suñu borom tabaaraka taala jéggal ba léegi itam yonent yàlla nooxin nga xam ne maanaam yonent bu metti ak yonent la woon ndax dafa maanaam woote lu mat maanaam juróom fukki at kenn wuyu ko maanaam ay kiyam ay mbokkam kenn faalewu ko sabotage bu nekk tam ñu def ko saboté ba suñ borom ne ko jëmbatal garab mu jëmbat garab ga màgg mu ne ko yett ko gaal mu ne ko yaag ñi laa gëm ñëpp bokk leen dugg ci gaal gi kon nga xam ne ña ko gëmoon bëriwuñ mu ànd ak ñoom dugg suñ borom digal asamaan si mu taw digal suuf si mu génne ndox nga xam ne ku dul maanaam ñu nekkoon ci kaw gaal ga rek keroog lam nga waaye bi loolu amee tam ñoom dañoo réer ci biir ndox mi suñ borom nag dogal ci yow ma Asura la gaal ga teeroon suñuy wax juudi ci yow ma Asura la amoon loola ba léegi itam Seydina Moussa mi nga xam ne moom lañ doon wax moom itam ku métti ak yonent la ndax dafa day woon ak Firawna bu xaw a doy waar Firawna sax moo ko yaroon ci biir këram ci gàttal rek waaye ñu mujj am ay réeroo ba Seydina Moussa jóge fa dem Madiyaana ci yonent yàlla Soxayb ba ni fa jógee suñ borom maanaam yónni ko bi mu ñëwaatee Firawna xeeb ko ndax dana ko ndax du ñun ñoo la yaroon fii bi nga doonee gone ci suñ kanam loolu nag taxoon mu am ay jafe-jafe lool ba àgg ci Firawna di ko tëkk bu mujj daal maanaam mu jël nag décision ne daal moom daal danañ di faagaagal ñoo ko banu Israël ñëpp ba ñoom ñëpp ñu ànd di daw bi ñuy daw nag ba àgg géej gi nag nga xam ne géej gi fi sës te Firawna mi ngi seen ginnaaw maanaam asxaabu Moussa dañoo wax ne innaa la mudrakuun dañ ne ñu ne dañu dab mën leen déedéet suñ borom mi ngi ànd ak ñoom suñ borom digal ko mu dóor yetam wa ndax yet woowa maanaam miracle yi ñu doon def ci la ko doon def suñ borom digal ko mu dóor yet wa ci géej gi xar fukki mbedd ak ñaar ñoom ñëpp ñu ànd te jàll Firawna ñëw mu yëkkati aw yetam Firawna la loolu bisu Asura la woon kon loola moo taxoon yahud ya ca Madina daan ko maanaam woor ba léegi itam yonent yàlla Yuusufa ci la amoon ak njëggal ci suñu borom tabaaraka wa taala ci digganteem ak Zalixa ba léegi itam yonent yàlla Idrissa nee nañ ci la wàcc liggéey yonent yàlla Isa tamit nee nañ ci la wàcc liggéey nga xam ne kon bari na daal yu bëree bëri yoo xam ne xew na ci maanaam Asura loolu tax mu doon bis boo xamante ne bii bu mat a fonk la bu mat a maanaam màggal la itam ñii nag lañ koy màggale sëriñ bi wax na ko ci Masaalikul Jinaan yaakaar naa dafa wax ne saxal nañ maanaam fukki yëf yoo xamante ne bii wala fukki yëf ak ñaar yoo xamante ne bii dañ ko jël ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam yoo xam ne bisu Asura lañ koy def mu ne sawmun salaatun sillatun wa xuflu sadaqatun taqlimu suflin kuhlu nee na sawmun mooy woor kon woor bis wa sunna la julli ci ñaari rakkaay itam yoo xam ne ñaari rakkaay naafila lay doon sunna la jokk ci mbokk sunna la sangu ci cangaayul janaba sunna la saraxa ci sunna la lewi ci say we sunna la tusngalu ci tamit sunna la seeti ko feebar tam sunna la ci bis booba donte sunna la ci saa su nekk nag waaye nag daa gën a feddaliku ci bisu Asura seet itam maanaam
borom xam-xam ziyaara ji borom xam-xam tam sunna la maam dem aalim mooy borom xam nga dem ziyaara ji ko ziyaara nag daa am lu ñu koy defee moom loolu sunna la raay bopp jirim tam sunna la raay bopp jirim tam di jàngee ne nga dem fekk jirim bi taxaw nga ne ko nii déedéet mooy nga neexal ko waaw nga jox ko lu seeral xolam loolu mooy raay bopp jirim loolu sunna la ba léegi tam jàng ci sootul Ixlaas junni yoon moo xam ci guddi mooy def wala ci bis ba loolu tam ci sunna yi la bokk ba léegi tam yaadal sax njaboot tawsi'una al iyaalu fiihi bay wafat loolu la wax mu ne tawsi'una al iyaalu mooy yaadal suñuy njaboot ci bis booba nee na loola sunna la kon boo ko boolee muy fukki mbir ak ñaar bay mooy fukk ak ñaar wafat rob na kon yaadal njaboot gi nag ci lañuy taxaw tuuti muy ci wàllu ni ñu ko xamee maanaam Sénégal dañoo baaxoo juróom-ñeenteelu fan bi ci guddi ga ñu togg ay cere boo ko defee bu ñu la cere ba noppi daal di génn di taajaboon loola nag la doonoon kisaan la mooy bu njëkkoon cere moo doonoon dund gi gën a neex ci suñ maam ya moo tax dañ daan togg ay cere def ci yéen cay def ngir yaatal njaboot gi donga daara yi nga xamante ni nag ñoo nekkoon ci daara yi nga xam ne ñoom xañ na maanaam ak lekk maanaam yombu leen ñoom ñoo daan taajaboon ñoo daan yelwaan daal bi maanaam yelwaan mi ay jéglu yelwaan mi dañ daan heure weer lañ daan dem ci maanaam kër yi di taajaboon bu ñu taajaboon tam aw yoon la woon woo xam ne dañ daan def ak waare dañ daan indi ak waaraate lañ daan indi maanaam wax ko nit ñi bu ko defee nga sarax leen taajaboon ci jëm boppam rek maanaam ci alxuraan la nekk taajabuuna wa tadhakuuna loolu mi ngi ci sootu nañ bi nga xam ne dañ daan wax taajaboon ñu ne àllay léegi nag gis nga ko ñi koy def sax xamuñu wax lu mu doon far benn yoon far na sax dañ cee dugal loo xamante ne bii maanaam loolu lislaam da koo dàq far benn yoon muy góor ñu sol yére yi ndax dongay daara yi ñoo ko daan def biñu demee ba ba nga xam ne léegi nit ñi dugg nañ ci buñ koy def ñoom dañuy xëlamoo dóom wala ñu sol ay yére yu sagare mel ni donga daara bu njëkkoon noonu lañu daan def léegi nag dañoo dem ba léegi nag dañoo jàpp ne maanaam bisu taajaboon moom góor ñi dañoo sol yére jigéen yére góor ñu dox ci mbedd yi jaxasoo bi maanaam lépp sax mën na ci am agression sax mën na ci am bakkan bu def sax da ciy am léeg-léeg loolu nag du lislaam sa taaniwu ko léegi cosaan la woon aada la woon joo xam dañu ko daan def rek muy taajaboon ji taajaboon donga ji bu ñu mosaan ñëw dañ naan ñi naan taajaboon ñi ne àlla ñuy tari wanañ mi jee sa xawee jee maa dal la jee sa xay bukum jee wa maa xawee jee wa maa yem tiku jee anil xawee jee in huwa jee ilaa waxyin jee yooxee jee allamahu jee sadiru jee xawee jee soominatun jee fasawee jee wa huwa jee bi luuxi jee su ma danaa jee fata dallee jee faka laxlee jee su ma danaa jee fata dallee jee fakaana jee xaaba déeg boobee ca la ñu daan naan bañ ko daan naan féetatu leen jaan mattatu leen loolu daan wax daane taajaboon nday soxna si bu fekkee da ngay nelaw yow gaa daan ne Abdou Jàmbaar Njaay ñaari malaaka la mooy munkat ak nakiir lañ lay wax da ñaari malaaka la daan ne ci kaw la jógee daan sëgum boo feebaree wala nga war a faatu daan lay laaj ndegam julli nga am nga ne déedéet mu ne ndegam woor nga ne déedéet sàkk nga mu koor sama ki tam xarit nga ne déedéet mu ne jagat leen jagat fu ñu ko jagat ci taxawal sax ñi nga xamal ne kon yooyu boo ko deful maanaam na nga xam ne sawar nga jëm ëllëg bu fekkee laaj na la nga ne waaw ñu ne jagat leen jagat fu ñu ko jagat jëmee ca àjjana sax nii moo doon cosaan li te loolu yaakaar naa lislaam dàq ci dara léegi nag ñi ñu koy defee nag moom lislaam andu ci dara fa benn yoon am na ñoo xam sax dañoo xamul sax fan ñuy wax taajaboon naar la ñuy wax ak ndax kenn xamul li ñuy wax fa benn yoon kon loolu ñu xam ko bu baax a baax xam ne lii moo doon cosaan li te it maanaam nag sàkk lu baax ba mujj am ca nag maanaam Sénégal moom dafa mel ne maanaam wàllu folklore lépp lu mu dugg rek dañ koy yàq ñoom xoolal da nga koy xool ci maanaam même si kar yi Baay Faal yi ngay gis nii sax maanaam xam nga Baay Faal bu yor xiinam taxaw di yëkkati baatu laa ilaaha illallaah ànd ko maanaam ak xiinam ndànk-ndànk loolu suñ bi ñëpp ko mën a déglu bu fekkee tegu na ci yoon laa ilaaha illallaah rek yoo xam ne dafa ànd ak xiin bu dal tubaarkaala ñëpp ko mën a déglu waaye rajax sa njiw sàngam ginding sa njiw sàngam ginding loolu koy déglu ak lu muy jariñ ak lan lay jariñ maanaam lépp lu folklore am dañ koy yàq kon nag loolu ñu bàyyi xel bu baax a baax xam ne bis la boo xamante ne bi daal bisu tedd la ci islam suñ mag ñi daanañ ko taxawu bu ko defee maanaam buñ ko mënee rek maanaam yii nii incha allah ñu fas yéene maanaam def ko ci moo xam buy reere ba noppi lañ koy def muy julli géeg ndax am na ci
ginnaaw bu ñu jullee ba noppi dañuy def hasbunallaahu wa ni'mal wakiilu ni'mal mawlaa wa ni'man nasiir juróom-ñaar fukki yoon boo defee daal di jàng genn ñaan gi nag def nañ ko wesal ci téere suñu solo boo ko xoolee waaye am na foo xam ne suñu tubaab da ko way mooy subhaana rabbi mil misaanil falaa wa muntaha an wa mulaxadaan moo nekk nii subhaana rabbi ilaahi moo tax téere bi ko mën a am nga am ko téere bi am solo la mooy ay taxiyatu sunnati bi suhuurihaa wa ayyaamihaa am na nag ay muti sax yu jóg am yuñ ciy weddi waaye nag xam nga fi mu toll nii maanaam yow la nga xamante ne lenn lii moom ay way la suñu tubaab ko wax loolu moom mënatoo ko weddi moom mënatoo ko weddi am na ci loo xam ne nag moom da nga koy bàyyi noonu ndax yow xamoo wàllu suñu tubaab ko xam déet waaye li nga am suñu tubaab ko wax mu leer nañ loolu moom jaata dong nga mën te lii moom wayu suñu tubaab la yu leer nañ yoo xam ne xam nañ ne moo ko way liñ wax ci maanaam ci bu ñemee ci yeneen téere yi li wax ci maanaam asura dañ ko cay fekk yaakaar naa subaat ma nga ca waa ko subaat ma nga ca message fi jinaan ma nga ca kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax bu ko defee xam naa la ci tege rek mooy ginnaaw màggal gi egsi na ba noppi yaakaar naa benn réunion lañ fi amaat kon ñu góorgóorlu bu baax a baax rek xam ne ni ko waxee woon rek day weesu màggal gi moom amuñu lu dul moom ndax moom la ñu féetale te it ndigal suñ Tuubaa la te it am nañ ci ab cër ñun donga yi kon ñu fas yéene maanaam cër booba maanaam ñu bay ko ba mat sëkk rek xam naa li des ñu koy bàyyee sëñ maam Seex rek boo defee mu maam mottali ak sëñ Seex Gajaga ñoom bu ko defee incha allah ñu mottali ñoo ngi jégalu lu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu matal leen lépp wax dëgg yàlla am na solo lenn luñ ci doolee bi am na lu may am yàlla dafa dégg wante topp rek ne noonu ma ko waxee rek ñu la ginnaaw jaamu yàlla la daal mën ko dëppale ak sunna rek suñ kemt laay lu nu mën jamono nag daa toll foo xam ne moom da ngay def yow li nga mën